mbokk yi ñaareel ci juróom yooyu ñu waxoon mooy ñaar ci ñoo xamante ni mujj bu ñaaw la ñu am subhanallah te mujj bu ñaaw moo leen di xaar. li tax nag ñuy fàttali li mooy bu dee yow yaa ngi ci nga tuub gaaw avant dee di yegsi. expérience daf ko wone ba pare soo laajtee ginnaaw ba nga fekkee yooyu suñ la waxee da ngay gis ni dafa dugg ci point yooyu ñuy cité. ñaareel bi mooy ginnaaw ba ñu waxee mooy bi njëkk mooy bokkaale ak dem ci njabarkat ak seetkat. ñaareel boo xamante ni day tax nit ki mujj bu ñaaw lay am yàlla nañ ci yàlla musal te nag mbugal xaar ko bés penc mooy koo xamante ni day sàggane julli. waxuma ku dul julli de ku dul julli moom kooku waxatuñ ko. kooku moom waxatuñ ko moo tax safara boobu tudd saqar yàlla di wax naan maa salakakum fii saqar qaalu lam naku minal musallin. ñooñ loolu moo tax ñu dem safara boobu noonu dem leen ca suratu muddathir mooy daanuy julli. waaye lii koo xam ne day julli mais di sàggane julli mooy du julli waxtu saa yu ko neexee lay julli subhanallah tëdd ba 10 heures jóg naan da ngay julli suba da ngay julli fajar di baakle sa julli yàqamti say julli allahu akbar sama baakle ko subhanallah doo tey ci sa julli yàlla ñooñ sax da leen rëbb fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun ñoo xam ne ñuy sàggane julli yàlla rëbb na leen ca suratu maryam fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya ghay ci mbugal boobu noonu safara ci biir safara moo leen di xaar ñoo xam dañuy sàggane julli mujj bu ñaaw la ñuy am te mbugal la leen di xaar. kon nañu bàyyi xel mbokk julli moom lañ lay njëkk a àtte bés penc ci say jëf. kon nañu tey suñu julli ci waxtu julli comme ni ko yonent bi jàngalee alayhi salaatu wasalaam suñu bëggee mujj bu rafet sinon rek mujj bu ñaaw moo ñuy xaar te nag day gën a metti bés penc yàlla na yàlla yoroon